ñu ngi leen di nuyu yéen ñii di suivre seen bii di histoire de l'Afrique tey dañuy ñëw ak yéen ci Jeanne d'Arc d'Afrique ñu gën koo xam ci Aline Sitoé Diatta wala la dame de Cabrousse mu nekk ab jigéen bu am dayoo di xeex ñu nga xam ne ñooy colonialiste yi ci jamono yi nga xam ne tubaab yi dañoo notoon ci Casamance même bu dee jigéen dundam yépp daf ko xeex pour libérer Casamance. Aline Sitoé Diatta di doomu Asanelo ak Siri Dia Diatta mu ngi juddu ci atum 1920 ci Cabrousse nekk Casamance dëkk boobu nekk gox boo xam ne ñu ci ëpp ay joolaa lañ dëkk boobu bokkoon ci dëkk yu tubaab yi amoon doole tegoon fa tànk. Aline Sitoé Diatta teel a ñàkk waajuram bu góor mu nekk jéem ci baay ñu jox ko nijaayam bu tudd Ella Blin Diatta moom moo ko yar def ci moom ay valeur ay jukko yu rafet yu mu màggaale. Aline Sitoé Diatta bu muy nekk tout tànk la jël responsabilité génn village am dem Ziguinchor di liggéey loolu di fësal njàmbaaram waaye liggéey boobu tamit xawoon na métti trop ci moom ndax bu dul dara xale la te jigéen la te kàttan gi amaana du ko may ci noonu Aline Sitoé moo ngi am 19 ans mu jógee Ziguinchor dem Dakar ngir di fa liggéey mu nekk Dakar di liggéey ba 1941 ci année boobu Aline Sitoé am lu ko feeñu ci ay nelaw muy gént am lu koy wax naan ko na dellu Casamance ngir organiser xeex boo xam ni dana tax dëkkam xeex ak tubaab yi ba tey kàddu googu muy gént naan ko bu fekkee ñibbiwul Casamance dina am lu metti lu ko dal waaye Aline Sitoé daf ko jàppee comme gént rek demul ñibbi ba benn bés mu yeewu paralysé ci diiru ñeenti fan yoo xam ni mënul doxi soxlaam xelam dem ci lu mu géntoon ñu yóbbu ko mu ñibbi Casamance te lu yéeme ci mbir mi dafa yegg rek commencé doxi ay soxlaam waaye teewul mu ngi doon sox ndànk-ndànk ci noonu Aline Sitoé Diatta ci la xam ne dundam daf ko war a tayle pour libérer askanam ci noot bu leen tubaab yi di noot ci la commencé di topp kàddu yu mu géntoon pour libérer askanam. Aline Sitoé di demee xel lu mu njëkk a def mooy waxtaan ak askanam di leen tàggat créer benn mouvement boo xam ne day dàq lépp lu tubaab yi tegoon ci kaw doomu Casamance yi. naka la ci demee Aline Sitoé ne bu leen di fay impôt bi tubaab yi di jël mu ne leen ñu bañ a bay gerte bi nga xam ne tubaab yi imposé na leen ko ba pare tere leen mbayam ceeb bi. Aline Sitoé ne dañuy bàyyi mbayam gerte bi concentré ci mbayam ceeb bi mais yemu ci mu sàkk ci bépp doomu Casamance ne bu mu dugg ci armée française bu fi nekkoon. ñaareel bi mooy bépp aada ak cosaan bu fi tubaab bi indi ñu dàq ko pour doomu Casamance yi mën garder seen valeur mën garder seen aada ak cosaan. xeex boobu jaraloon ko muy wër fu ne ci Casamance di dem di waxtaan ak ñoom ngir jàllale message bu nga xam ne moom la bëggoon jàllale. ngir jàmmarloog tubaab bi Aline Sitoé Diatta moom yéene moo nekkoon delloo ci aada ak cosaan bi nga xam ne seetlu na depuis tubaab bi nekk fii ba léegi ñu ñuy gën di imposer seen culture moom mu ne dañuy sukkandiku ci sunu aada ak cosaan delloo ci waat jëfin yi nga xam ne maam yi moom lañ daan jëfee ngir mën doon askan bi nga xam ne moom méngoo ak sunu bëgg-bëgg. at yi di dem Aline Sitoé commencé am maqaama bu rëy ci Casamance ñëpp jox ko cër ci jamono jooju Aline Sitoé commencé am xam-xam bu baatin maanaam
doomu Casamance yi bu ñu feebaroon da leen di mën faj waaye nawet bu jotaan yàlla ji yéex a taw amoon na ay ñaan yu mu daan def yàlla ji daal di taw si noonu misaasam bi gën di law askanam di si gis seen bopp dem sax ba délégation village yu ko wër di ñëw si moom di taataan si moom ay conseil ak ay mbir yu am solo loolu tax mu dem ba nekk ab teen ñu tuddee ko la reine de la Casamance maanaam buur bu jigéen. at yi di dem mbir yi di soppeeku après deuxième guerre mondiale bi nga xam ne France daf si am défaite jamono jooju tombé Aline Sitoé Diatta samp na boppam si biir dëkk bi di Casamance mouvement bi nga xam ne créé woon na ko ngir tàqali lépp lu laale ak France gën am doole si noonu tubaab bi commencé am njàqare si mouvement Aline Sitoé bi ñu dem ba considéré ko comme jigéen bu dangereux boo xam ni tant que moo ngi fi seen intérêt dina ko gàllankoor si noonu la France yi décret Aline Sitoé Diatta rebelle maanaam jigéen boo xam ne dafa taxaw jàmmarloo lu fi nekk comme ay règle ba pare bañ a sukkandiku si li nga xam ne moo rasier société bi. si noonu la soldat français yi ñëw si dëkkam di jàpp ko jamono jooju Aline Sitoé moo ngi toll si weeru gis mbaax aada ak cosaanu joolaa jigéen bu gisee mbaax day génn dem isolé wu si benn bërëb. léegi nag bi tubaab yi ñëwee si dëkkam fekkuñu ko jàpp ne Aline Sitoé dafa daw te moom sax yëgul woon la xew si noonu la tubaab yi tiiree ay bal ba rey fa benn jigéen buñ yaakaaroon Aline Sitoé Diatta la te du moom. ci suba si Aline Sitoé Diatta ñu informé ko ne ko tubaab yi ñëw nañ fa ba am na sax kuñ fa rey. bu mu ko yëgee Aline Sitoé Diatta ne du nangu askanam bi dee te moom nekkul fa mu ñibbisi jébbal boppam tubaab yi jàpp ko ak borom këram ci weeru mai 1943 ñu jàpp ko tëj ko te itam mën nañ ko génnee réew mi tëj nañ ko Sénégal tëj nañ ko Gambie tëj nañ ko Mali googu ñu tëjoon ko sax la ñàkkee bakkanam ci kaso Tombouctou en 1944 lu tax mu ñàkk bakkanam dundin bu metti bu mu fa daan dund ndax daan nañ ko jox mu lekk da daan feebar duñ ko faj te loolu lu ci tubaab bi jublu woon mooy rey ko bu muy génn àdduna moo ngi amoon 20 at ak ñeent kon xale ba léegi nii xale la woon waaye dundam yëpp moo ngi ko def ci xeex pour libérer askanam.